mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar saa su nekk seen mbégte di suñu bànneex tey ñu ñëwaat ak ki nga xamante ni bii mën naa ne influenceur la waaye tamit nag jaaykatu diw la muy ki nga xamante ni moom moo di Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye Savon ñu am remarque bu ñu def mooy depuis bi mu nekkee ci li nga xamante ni bi moom moo di ci réseaux sociaux yi ba tey ki nga xamante ni moom moo di Mame Ndiaye Savon jógewul ci li nga xamante ni bi moom moo di ay problème gannaaw ba ñu ko convoqué fan yee passé moom Mame Ndiaye Savon muy problème tey mu ñëwaat ak beneen problème ci wàllum aéroport bi nga xamante ni bi Mame Ndiaye Savon expliqué nañu heure bu ñëwee foofu dafay daal di am li nga xamante ne bi moom moo di ay jafe-jafe ba sax Mame Ndiaye Savon sax nee na moom heure bu jógee Chine ñëw dañuy téye ay bagage am di ko këll-këllee ci aéroport bi mu mel ni Mame Ndiaye Savon am na lu ko metti loolee ci aéroport international bu Blaise Diagne mbokki internet yi saa su nekk ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen ñu ñëw rek ci Mame Ndiaye Savon mi nga xamante ne bi wax nañ leen ko nee nañ leen moom démb def na live waaye tamit nag génn na ci benn site internet wax li nga xamante ne bi moom moo ko metti ci sénégalais yi waaye tamit nag lu ko metti ci li nga xamante ne bi tey moom moo di réseaux sociaux yi moom Mame Ndiaye Savon nee na sax dem na sax ba dañuy menacer ay rakam ak ay fameem yi nga xamante ni bi ñoom la bokkal ngir rek ñu koy waxal lu ñaaw di ko defal lu ñaaw ñenn ñi nag nee nañ bës la ndax ki nga xamante ni bi moo di Mame Ndiaye Savon dafa bëgg saa su nekk muy génn di def bës waaye tamit nag ñeneen ñi am xolu yërmande ci moom ndax Mame Ndiaye Savon nee nañ ku ko xam ko ci li nga xamante ni bi moom moo di liggéey waaye nag mbokki internet lu ci mënti am daal moom mi nga xamante ni moom moo di Mame Ndiaye Savon na mu waxee ak na mu jëfee ci internet bi gis nañ ne am na lu ko metti lool moom nag li ko gën a metti nag ci lool mooy bagage am yi nga xamante ni bi heure bu ñëwee nee na dañ koy di ko laaj lu tolloog ci 10 millions yoo xamante ni bi tey war na ko joxe pour génnee li nga xamante ni bi moom moo di bagage yi tey loolu mooy version ki nga xamante ni bi moo di Mame Ndiaye Savon sénégalais yi ñu ci bëri am xolu yërmande ci moom lu ci mënti am daal dañ leen ci indi leeral bu baax a baax ndax tey dina def li nga xamante ni moom moo di live gën a indi ay leeral ci li nga xamante ni bi moom moo di cas bi mbokki internet yi fii rek lay xewee sur Setsima TV jërë ngeen jëf di leen jaajëfal mbokk yi jërë ngeen jëf